salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte kontaante dellusiwaat àndaat ak yéen ci seen YouTube bi tudd liggéey ak diine ñu fas yéene ci di ci jàngale xam-xamu diine waaye ak yeneen mbir yoo xam ne dinay jëriñ doomi aadama yi bu baax a baax. ñu leen di fàttali rek ngeen continuer di abonné bu ko defee mbir yi ciy ruuse incha allah ku nekk di ci jëriñ. tey nag li ñu bëgg a indi dafay jëm ci li ci jiitu dafay jëm ci mbirum julli suñ ca jugee wax dara ci njariñal alxuraan suñ ca jugee wax dara ci liy waral ñàkk julli nag liñ ci indi mooy li ñuy tuddee juum ci julli. juum ci julli dañuy wax ne ñetti xaaj yii la pour nga mën koo dégg bu baax. benn yow nga yokk ci julli gi lu ci bokkut wala nga wàññi ci lu ci bokk wala nga wàññi ci lu ci bokk ba pare yokk ci lu ci bokkut. léegi nag ñett yi bu ci am dafa am luñ koy àttee moom la ñuy tuddee li ñuy wax xabla salaam te mooy njëkk sëlmal sujjóot yi ngay sujjóot ak li ñuy tudde ba'da salaam te mooy sujjóot yi ngay sujjóot ginnaaw bi nga sëlmalee. léegi kon war nañ laa jàngal lan mooy xabla nga xam ko mu leer ñu jàngal la lan mooy ba'da nga xam ko mu leer. suñ duggee ba ci biir njàngale mi nag fuñ la ne xabla nga war a def rek nga xam ko. kon suñ la nee li ñuy tudde xabla salaam nga war a def ci julli moom nga war a sujjóot mooy ginnaaw bi nga jullee ba taaya ba noppi ba desul dara lu dul sëlmal nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot baamuwaat taaya ja jaaraat fa nga jaaroon ca taaya ja doogay sëlmal loolu la ñuy tudde xabla salaam ci arab loolu nit ki da ko war a xam ci olof mu leer. ñaareel ba mooy li ñuy tuddee ba'da salaam. ba'da salaam mooy boo jullee ba taaya ba sëlmal laata ngay dindi fi nga jug fi nga toogoon laata ngay def dara nga sujjóotaat yeneen ñaari sujjóot dal di jaar fa nga jaaroon ca taaya ja dal di sëlmal. kon ci biir njàngale mi saa suñ la waxee ba'da na nga ko jàpp baax saa suñ la waxee xabla na nga ko jàpp baax. léegi nag lan mooy waral nga war a sujjóot xabla salaam mooy nga wàññi ci julli gi lu ci bokk mooy waral li ñuy tuddee xabla salaam mooy ñaari sujjóot yi ngay sujjóot laata ngay sëlmal. lan mooy waral ba'da salaam ñu ne kon mooy nga yokk ci julli gi lu ci bokkut loolu moom mooy waral kon ba'da salaam. kon ñaari xaaj yooyu la dinañ ko continuer di ko topp incha allah ba ngeen mën cee gën a yokk bu baax a baax. li ci topp mooy dara ci njariñ yi nga xam ne moom moo génn ci biir alquranul karim. boo demee ci saar wi ñuy wax arrahman allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan. boroom xam-xam yi dañoo wax ne ki nga xam ne dafay bëgg kaaraange fu mu toll ak jamono ni mu doy waar wàllum féticheurs yi yépp di tasaaroo ci àdduna bi. boroom xam-xam yi nee nañ boo wutee juróom-ñaari nen nga bind arrahman aaya joojot dugal ci wallahu yaasimuka minan naas ba mu jeex nga dal di jël nen yi togge ko saafara soo paree di lekk nen yi ba muy jeex bu saafara si desee nga sangoo ko loolee yàlla mën na la ca musal bu baax a baax. li ci des mooy aada joo xam ne mag ñi daan nañ ko sàmm te mag ñi lépp luñ daan sàmm ci aada ñu nit war nañ koy jéem a sàmm bu baax a baax ndax amul benn doomu aadama bu bëgg ak ñàkk rawatina it ab jullit. mag ñi daan nañ wax ne am na mbir yoo xam ne day waral ñàkk ku ci mel ni Sëñ Suhaybu Mbàkke siiw na ci lool mu waxoon ne nit ki nga xam ne dafa amee sobe moo xam dafa joteeg jigéen ci wàllu sëy wala dafa tëdd guddi gént sobe génn ci moom mu yeewu sanguwut lekkaale sobe sa noonu wala sobe takk ko ci guddi gi mu nelawaale ko loolee day waral ñàkk. kon jullit bu nekk war na koo moytu. ak li yenn gone yi di def tamit mooy jël seen wey yi di ko matt ci seen gémmiñ ngir dagg ko loolee it day waral ñàkk. waxuma la sax ñàkk gi muy waral ñàkk waaye loolee dafa xawuta selvisé. kon yooyu bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel. ak jigéen ñi ni ñuy balee ba pare daal di koy fegg ci biir néeg bi ne su ma paree dinaa ko dindi loolee it day waral ñàkk. kon nañ ko moytu bu baax a baax. yii daal indi nañ ko di ko baaxee mbokk yi bu ko defee am na koo xam ne moo ngi doon wax loo xam ne day dolli ngóora waaye xëy na dinañ ci ñëwaat comme
jot gi mayewu ko dëgg dinañ ci jàngale yu baree bari parce que ñoo ko digg woon lépp luy njëriñ dinañ ko génne incha allahu taala kon fii la ñuy yem ba léegi ñu continuer ci njàngaleem diine mi bu soobee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah